Ngourgui, man yakuma fi parce que problème yi Sénégal am yu gëna metti Farba Senghor boko régler problème université bi 45000 étudiants nek en grève droit Farba Senghor boko régler wa CSI bi nekké en grève Farba Senghor boko régler université Ziguinchor Sor Farba Senghor boko régler ak université de Thiès ak yenen problème sociaux yo xamné Farba moko régler Farba moko régler nek loxo djuligi série yi chef religieux même catholique même cardinal bi man Farba Senghor amona ak djeflante ak mom bu reuy ba nga xamné ay problème yu bari dama ko don régler pour ñom donc Farba Senghor limu def ci lu bax 90% yi nit nak mënul né parfait na mais 90% yi il l'a fait pour le pays donc Farba amul dar lu muy ragal amul ben changement damay dox dem ci dëkk bi Farba ñukoy ñukoy tatchu yépp parce que bëggu nañ Ablaye Wade délsi wat parce que dañ ma identifier ak président Ablaye Wade donc gisuma en aucune façon man Farba Senghor ben changement bu ci am yox yoxewuma ragaluma rayuma kenn mus nga ma gis ma dem ray Macky kan nga gis fi mu ñëmé taxaw fi ne len yeen yeena gagné dem len gouverner bu len neex ngeen gouverner man li ngeen yor yeena ko mom amul man amul kenn kuma ray muso dégg aussi Farba ci radio bi yow wal fajiri musuma wo laaj waxuma sama soxla amna radio yo xamné télévision yo xamné dañ ma wo parce que yaakar nañ né suñ woyé Farba la Farba Senghor di wax du len neex bon ayam na ji monsieur ministre ci lan ngay yëngu ci lan ngay gor gannaaw ba ngeen ñakk ngor gi at bu ñëkki mom ci lima gëna ñu yëngatu moy ci ay projet agricole mais également man déjà depuis 1993 amona agréban comme assistant comme consultant ci lepp lo xamné banque mondiale mu ngi ko ñu yëngatu fi lolu sax d'ailleurs ci agitip lañ ko défé won donc yoy dal yëngal na lolu ba buguna dugat ci consultance bobu mais nak sous forme de projet la parce que xam nga so perté gour mom da nga melni ku ñu door coup de poing nga daanu rek il faut que nga xol xolaat bu baax ba xam fi ngay tek sa tank mais fan yi warna jogat top to lolu inshallah no gi sé réew mi ci ëlëgam ah ëlëgu réew mi nak deug neex yalla wandé defena ni mako gisé ñi lako sénégalais gisé lëndëm na lool ndax té réew ñaar yi fa ko yoré moy li ñuy wax côté macroéconomique bi comme taux de croissance yéek li jëm ci prix yokku inflation bék li jëm itam ci mbirum xey ndax lolu fan la tollu ci réew mi té lolu yaakar na né nit ñi amuñ ci ben gis gis ndax Macky Sall limu digënté won ak réew mi gis nga ko courant bi fim tollu ni tay ji fi ñuy waxé ni courant dafa coupé donc kon wu leer na la né la té lolu dafay am influence bi am ci taux de croissance bi demone nañ sax bané 1,5% mom moy mom la ci am incidence mais coupure quoi yag na fi wa d'accord mais dama bëgg wax né la lolu day su amul ci la entreprise di gëna dox donc kon réew mi aw na yoonu lëndëm lool ba paré aussi yow gis nga né promesse yi nga xamné Macky Sall defon nako yépp amul benn promesse bo xamné fi mu tollu ni promesse même bobu taxaw na étudiants yi ñi ngi yëngatu ñi ngi en grève tay dégg nga magistrat yi ñi ngi wax ñi ngi ñaxtu dégg nga également ñi nga xamné ño nek baykat yi ak commerçants yi surtout parce que dëkk bi soko gisé commerçants dañuy lem seen loxo liggéeyatuñu marchand ambulant itam waxi nopi ñi nga xamné ñom ñoy jigéen ñi dem marché ñi wax les ménages ni leen biri doon yombé ñu dem marché prix di am ak seen am légui lool yépp dafa salfaño ba taxna nit ñi suñu xëyé ci ñakare gu reeli nekk pour am ñu lek wala pour ñu am ñu liggéey donc loolu motax man dal ñu ko gisé man lëndëm na lool té gisuma tam jéego bo xamné Macky Sall bam fi ñëwé ba légui tek nako bu woné né dañ jëm fu leer parce que discours bi def soccé le discours 31 décembre ak discours bi def le 3 avril discours yoy yépp mu dal def ba légui même discours bi lay jël rek diko yëngalaat diko togaat amna projet mu amone moy bourse familiale yi né dafay dimbalé ñi nga xamné ño gëna ñak lolu kérok bañu woné ci télévision am ño xamné jox nañ leen ba légui ken amatul dara man wa all bi ñi ngi waxtaan ak man
nene ñom gisunu bourse familiale da ngay dem département ba département jeexit yépp amul dara luñ fa def ci lu jëm itam ci mbirum docteur yi ak faggi itam xam nga né lool tam ñom projet biñ ci amone moy assurance maladie universelle lool tam dañ koy dëgëndem rek d'accord donc dal man vraiment ci sama gis gis réew mi fi mu jëm lëndëm na lool té dañ nañ ko waxaan nak té xamna né dañ bëgg wax ku bëgg dé wéx kon population sénégalaise so ci Macky Sall djogul da nay wéxu té lu yag wéxu bu melni ah wéxu moy ñu waré sen bop mën nañu manifester mën nañu yëngël dëkk bi loolu mom day am mom parce que mais est-ce que du loolu ngeen bëgg réew mi dem en tant que opposant est-ce que opposant bi moy wax non suma señor réew mi yëngu parce que wax na la ko Macky Sall libéral la waye li ma gëna bëgg mom moy li nga xam la réew mi di sa soxla di soxla étudiant yi di soxla élève di soxla baykat yi lolu ak soxla sénégal yépp mom mo antou mais su antoul est ce que dañuy croire ni ngi dañuy croire sen baray tok di sétane nan yalla yalla te yalla yaaka na né mais da ngay bay sa tok d'accord waaw anil doot président da wat nak ni ngi ci jamm te légui dana ñew légui ndax té nak mënu ñu jël doom duul ci kasso bi diko wax diko xirtal té né du ñew wa mais bu ñewé lu mu ci man no xam na dugg ci biir réew mi rek parce que sénégal dañ ko nam fu mu tollu sénégalais yépp ngay waajal sénégalais waajal leen ko nagu baax ba su président di ñëw kenn ku nekk nga dem terre ju ko xanaa koy ko am sa gan am nga droit terre ju ko te su président ñëwee itam dana dugg ci biir dëkk yi seet dëkkandoo yi seet ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëjjeeg ñi am ngént ak ñu am ay ciet mu dem seet leen mais loolu génne na karim loolu génne su génnewul kan dana yëngal dëkk bi karim moom li ko war a génne moom waa PRS ñoo ko def bon maître Abdoulaye Wade bu waree ñëw Sénégal c'est pour yëngal dëkk bi non su waree ñëw Sénégal day yëngal dana yëngal yi fi nekk parce que gis nga ñoom bi ñu waxee ne président fan yi day ñëw yaa nga dégg ñu ngi def ay manœuvre ci rajo yi ak ci télévision yi ak ci journaux yi ñi di xoox talent su président ñëwee dañ koy jàpp dafay def nang parce que ragal nañ président na président ñëw rek comme ñoom bàyyiwuñ président si jàmm mais bu leen président bàyyi si jàmm suñ bàyyi woon président mu nekk si jàmmam mu bàyyi leen jàmm mais comme bàyyiwuñ ko jàmm na président ñëw taxaw Sénégal Sénégal yi tertu ko muy dem ak di ñëw ñu di jaagar ñu xam ne président mi ci biir réew mi ah loolu mooy stratégie daal fu mu toll nii non du stratégie quoi dama ne loolu moom moom le président war a def parce que du nekk rek génn dëkk ba toog ñu tëj doom da ngay ginnaaw woy président su ñëwee doomam a tax mais ñoom ku ci amoon sa doom ñu tëj ko da ngay génn taxaw Sid Lamine bi nga xamee ne jàpp nañ ko fële justice mbokkam yeeg magam yeeg papam yeeg magam yeeg ak mbokk yeeg ñi ànd ak moom du darisé ñëpp jóg donc dafa war a ñëw taxaw comme ni ko Sénégal yi war a ñëwee taxaw mais Abdoulaye Wade war na ñëw ci biir dëkk bi ndax tam du leen bàyyi tam ñu nekk di tëdd ak nelaw defaluñ dara réew mi alors tëj doomam ci biir kaso bi moom tam mu taxaw di leen sétaan xanaa kay dina ñëw taxaw au moins seet doomam. D' accord sànq liñ fi gisoon sànq muy mu ñëwoon ci kéwal la. waa loolu Sénégal yi dañ koy wax kiwel waaw lu muy def mais jib arnaché la tudd waaw loolu la tudd si àll bi lay nekk animu mi ngi ni waaw wax ñu ci le temps ñu koy indi non kii sama xarit nekk ci àll bi en Casamance ñoo ma ko mayoon ñoo ko indi woon après muutal ko këyit yóbbu ko oye foret nekkoon na sax deux mois defoon na ko sax fii ci fële parc national donc sama kéwél daal la sa kéwél la waaw waa man kay kéwél lu muy def ci biir kër laa xamul ah ñi am nañ seen ay xaj ñi am seen ay muus waaw yooyu tax man tam su ma neexee ma wut rabo àll soo demee par exemple en France wala aux États-Unis ci dëkk yu nekk kéwél bi sa kéwél bi ban particularité la am non xam nga kéwél yi dañoo bind ci kéwél yi moo ñu tuddee jib arnaché mooy kéwél yi nga xam ne seen faar yi dañ ciy bind ay mbind mais kii nag ay mbind alquran moo si nekk nit ñi daal ne dañ koy liir ñoo am nañu koy liir ne nañ kii liñ bind ci gannaaw yi allahuma mooy nekk ci moo nekk ci gannaaw moo nekk ci faar gi mën nga ko gis yow ñi mën a jàng itam mën nga ko gis donc loolu xam naa ne kiraama yàlla rek la moo tax muy doxandu ci kër gi daal déedéedée dama am kaw yi comme ni nga ni ngi su ñamee am droit yor xaj wala am muus man am naa droit am yor kiwél bokkul ak Bathine du Bathine non peut être baatine a ngi ci biir waaye moom du baatine xam nga yàlla moom ay baatinam fu nekk la koy def da nga gis sax da nga gis xool gisoo ko nii da nga gis sax léeg
ben jeune buñu bindu tour ay tour yalla wala nga gis lenen mais man jëlewuma ko won lolu man dañ mako joxone ci all bi mo andi ko yalla dajé momu am li mom dañ ko yag di dégg té daw ñuko gis Lucy nga tuddé ko Lucy da nañ ko gis ci presse bi ñuy wax né par Sengo dafa am kéwalam waye tay téléspectateurs yi gis nañu kéwal bi émission mu jeex na monsieur ministre wa ma lay gëreem bu baax di sante aussi wa Sénégal yépp di leen ñaanal yalla gëdi leen ci choono bi parce que réew mi son nañ trop di ñaan tam admi ñew admi ngi dugg ni mu gën liñu passé won di leen ñaanal ci seen liggéey di wax né ci lamine tam nañ ko bayyi mu liggéey parce que mom mi ngi liggéey donc mom peut dire que mo gouvernement bi ñom ño and mok ñom Macky Sall ño andone bokkon gis légui bokkatu ñu fuñu gis nañ ko bayyi mu gis ndax yoon dafa né sénégalais yi am nañ droit wax li nga xamné mom lañu xélaat journaliste yi am nañ droit bind li nga xamné mom lañu xélaat donc nañu bayyi kenn ku nek nga nek ci liggéey mais mënulo yow nga né ñi lay bindal dañ lay bindal lula neex lolu suko Macky Sall bëggé tam dina tek nit ñi ba tay parce que offense au chef de l'état mom lula neex lu lay neex lañ koy manipuler donc lu lay di wax Macky Sall tam na moytu parce que ñi mu andal muy parti socialiste bëggu ñu lu moy mom Macky Sall mu suux parce que numéro 2 yag na ko wax Moussa Niasse mo ko taf yag na wax itam ne tanor djeng mi moté palais ba ndax directeur de cabinet bi mo yori dossier yépp mom ci mom la bok donc Macky suñ ko pousser mom ba mu attaquer ñu melni Sid Lamine wala mu attaquer ñu melni ñeneen ba rew mi am ay trouble su amé luy rouge ci loxo ñoy lay jëm na xol lolu mu sét ñiko bëgg ak ñi nga xamné ñom ñoko bañ té itam mu fajj choono rew mi ndax su fagal ci wona rew mi wa rew mi dañ jog contre mom parce que c'est dans tous les pays du monde lolou la bëgona wax ñu lay gëreum monsieur le ministre diko gëreum nak ci gagan nga xamné mom la nekkon suñu gan ñukay gëreum bon monsieur le ministre Farba Senghor mu neewon suñu gan ci seen émission sorti ñuy gëreum di santé l'âge Modou Diouf Papi Sambay ak nga xamné modi Oussa Assane Diouf Alune Badara Ndiaye ak Abdoulaye Bop seen colte mo suñu mbekté di gëreum suñu partenaire yi nga xamné bobu tay mu ñom lañu andal di ci ñëkke ki nga xamné nak modi Oumou Sow bu Amazon Couture fo nga amna mo jakkalo ak Senleg bi di gërëm maire Filing Adia Saho tay nak mo jaar ci Cholgui nek fo nga xamné modi ci Grand Yoff Arafat numéro téléphone bangogu ñom partenaire bu yes ko xamné dafa yëngu ci walu wa col yi ñu nit monsieur le ministre ñi muru légui amnañu suñu tendance modi xijab tendance mo jaar ci col gi ñukoy yëgërëm numéro téléphone bangogu seen col té mi suñu mbékté jangeen jëf benen ay bes ak benen gan ci léru jamono radio ak télé bi ngeen tam jaajeugot ñu lay sant baax.